alaykoum Sénégal, salam alaykoum Assane Diouf. Maa ngi fi école 12. École baa ngi ni, classe yaa ngi ni, gis ngeen côté bi hein, gis ngeen côté bi. Lii mooy sama liggéey man, xam nga presque léegi mu mag, xam nga 15 jours, 2 semaines, xam nga lii mooy sama liggéey. Xoolal école bi, xoolal defaraat classe yi, defaraat bunt yi, nettoyer lépp, defaraat banc yi. Xam nga ba école bi am hygiène pour xale yi, pour xale yi. Comprendre nga li ma wax pour xale yi. Xam nga ñu dem école baa ngi nii gis ngeen ko peinturaat école bi peinturaat defaraat xam nga jëlee fi mbalit mi gis ngeen ko 15 jours ñoo ngi ci biir école bi xam nga xeer sax doo ko gis muy taxawaalu xeer école baa ngi nii xoolal leen ko seen bopp doo gis mbalit doo gis xeer budul. Xam nga suñu bagage yi ñuy liggéey doo fi gis mbalit doo fi gis xeer doo fi gis dara mais nag dafa am lu am tey parce que Assane Diouf toog na démb ci Facebook bi am lu mu wax xam nga li ma wax jëmale ko ci ñi nga xamante ni bundu xatal askan bi moo leen fi tax a toog muy police. Mur bi gis ngeen ko mur baa ngi ni moom la police bi tëb maa ngi fii di defar ay table banc mu ne cëpp ñett nit a fi toog mu jubal si ci man directement demul ci ñeneen ñi fi toog ci man la jubal si directement. Ne ma lu nekk say poos loo yor xam nga ma ne ko ci lan ak yow yow yaay kan xam nga lan moo tax nga tëb mur bi mu ne policier la ma ne ko yow aw ma sax pour wax ak yow parce que violé nga loi ba pare parce que policier warul tëb mur xam nga mu ne non xam nga amul sens interdit fenn pour nga xam ne yéen sénégalais yi barke Serigne Fallou Mbacke bu ngeen jógul ci seen bopp xam nga seen doom yeeg seen sët yi ëllëg xam nga ñi ngi ci problème. Parce que nee na amul sens interdit fenn moom booyu police bi yee du ma gis naa badjam xam naa turam ba pare te li leen metti xoolal gis nga ba ngeen defee seen réunion dama leen ko wax ba ngeen defee seen réunion pour ñëw école 12 depuis démb ci guddi bi ngeen toogee police di ma seetaan bi ñu xëyee fajar xoolal seen collègue buy liggéeye biir police moo ma woo ne ma sóoraaleel gars yi parce que